asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na coow a ngi jib ci diggante Sénégal ak Mauritanie ci ay matuwaay yoo xam ne mi réew moomee mi ngi koy jël ci ay doomi Afrique yoo xam ne yi dañoo dëkk wala boog dañoo nekk ci réew ma di fa liggéey dëkk fa. am ci ñoo xam ni sax daanaka fa la ñu juddoo, am ñoo xam ne ñi bañ fay dem ay gune yu tuuti lañu, waaye nag duñu ay Mauritanien yoo xam ne wi dañu fay juddum réew ma. coow loolu nag mi ngi ci 3 ba 4 fan yuñ koy wax. man nag bugguma ci woon a gaaw a dugg, waaye mbir nag bàyyi ba mu dem ba ëppi loxo ngay soog a wax it gëw ma ne lu baax la. Mauritanie nag réew la moo xam ne mii mook Sénégal ñoo yem ci àddina ak meneen réew mu mën a doon. mooy président la am gouvernement, am assemblée nationale, ñuy voté ay loi yooye ñu koy appliquer ca réew ma, te kenn sañu leen wax ne leen seen loi yi li fekk jalgatiwul xàqu doomu aadama. Afrique nag daanaka di genn kër moom, ndax li ci ëpp ci biir Afrique ay nit ñu ñuul lañ. moom xëy na Mauritanie moo ci xaw a settiku, te sax laal nañ ci ñuulaay ba wuuteeg nañuy ñeneen ñi nga xam ne ña nga ca yeneeni réew yu sori ya. Sénégal ak Mauritanie ak Mali ak Guinée ak Gambie yooyu ñooy mbokki Mauritanie. gis naa sax ay taximaan yoo xam ne ña ngay ñaxtu tere guñ leen di tere sax ñoom léegi faf ñu fay dawal. kon boo demee ña ngay tere yeneeni liggéey. loolu nag baaxul cim réew. état buy jël ay décision war na seet lan mooy njëriñu décision bi ci biir réew mi, waaye war na bàyyi xel ay doomam yu nekk bitim réew, nekk fa noonu nga xamee ne décision yi muy jël ci ay doomi jàmbur yu nekk ci biir réewam mënees naa jël décision yu mel noonee ci yeneeni doomam yoo xam ne ña nga ca yeneeni réew. te bu fekkee ne mbir dafay xew ci réew ñu bëgg ay ñaari état yi jëflante ci walla waxtaan ci, loolu mën naa nekk de. après ñoom ñu informer seeni citoyen, masalan nga ne Sénégal ak Mauritanie, waaye loolu moo gën a tuuti par rapport ak citoyen yi ñoom ci seen bopp nan la ñuy dunde loolu. li may wax déggu leen ko de. dama ne état Mauritanie ak état Sénégal bu ñuy waxtaan ca suuf wala ñuy def ay pexe, loola ni ko citoyen mauritanien yi ak citoyen sénégalais yi nar a dunde du bokk. foofa la mbir ma ne. 1988 du Sénégal moo doon guerre ak Mauritanie, déedéet. du woon président Mauritanie moo am président ak problème ak président Sénégal. ay doomi Sénégal ñoo nekk ca Mauritanie, ñu wax ne dañ fa am ay jànkonte ki jafe-jafe. loola am ñu jóge Mauritanie ñëw Sénégal, yàlla dogal ñu traversé frontière bi ba ñu accès la ñu wax mooy yéen de yéen a ngi tëdd di nelaw, waaye ñun suñuy doom jeex nañu ca Mauritanie. lii may wax exactement nii la demee.
ndax ña nga leen di jàpp di dóor, ña nga leen di jàpp di rey, ña nga leen di jàpp di tëj. doomi Sénégal yi nga xam ne ñoom seeni mbokka nga ca Mauritanie jéemu ñoo xam ndax seeni mbokki bopp la, en tout cas daal seen mbokka nga fa, dañuy tàmbalee fayu. lii mooy conflit Sénégal Mauritanie, wala boog fa la njaal beenoo, lu ca yokkuwaat ginnaaw ba leneen la. kon citoyens yi ni ñuy dundee problème du bokk ak ni ko état di gérer. kon ñoom Mauritanie su fekkee ne dañoo dem ba bëgg a appliquer seeni loi, su fekkee ne ñoom nit ñi dañoo réew ya nga xam ne ñoom la ñuy génnee seeni doom dañoo def noonee ñoom itam, ak doomi Mauritanie ya nekk ci seeni réew, mën naa indi jafe-jafe. ndax da nga ciy gis koo xam ni Mauritanie la jóge, bu fa jógewul baayam jóge fa wala maamam jóge fa, mu ñëw Sénégal ba am fi soxna, am fi doom, am fi jabari wolof ak bambara ak tukulóor ak yeneen ñu jaxasoo ba mel na mburoog soow. mu am fi kër, am fi lépp, pension ak léppam fi la ko am. kooku nooy def ak moom? nan ngay def ak moom? kooku sénégalais la à part entière. ndax xam ca jamono yi kii ba jafe-jafe Mauritanie am na ci yoo xam ne yi fa la doxe woon. ñu bare bàyyi fi seeni bien dem, ñu bare bàyyi seeni bien Mauritanie ñibbisi, ay jafe-jafe ak yeneen. kon am na yoo xam ne buñ koy yëkkati cim réew dañ ciy def ndànk. dañ ciy def ndànk bu baax a baax. dañoo àgg ci biir jaxasoo foo xam ni ñaata sénégalais ñoo fi takk ay naar, ñaata naar ñoo takk ay sénégalaises, du jeex du xaaj. kon am na nu muy demee noo xam ne nii faw ñu def ci ak dal. nguur ya bañ a xool ne loi dëgg la, waaye dafa am loi yoo xam ni dañoo xaw a scélérate, cynique, baaxul. soo ko appliqué ngir defar mën na laa jural yàq boo xam ne bii mooy gën a rëy defar ba. pour daaneel dañuy wax ak Mauritanie ci baati français yu gàtt rek, ndax bari na moos naar yoo xam ne yii dégg nañu wolof. mais pour prendre l'opinion internationale à témoin, nous invitons la Mauritanie, l'État et les citoyens mauritaniens à la retenue. Vous êtes libre d'appliquer les lois de votre pays. Et on ne dira que la loi est dure, mais c'est la loi. Droit lex, sed lex. Mais en appliquant cette loi, tenez compte de plusieurs choses qui sont à la base de notre histoire commune et dans le respect de la dignité humaine. Si vous poussez les autres pays à appliquer la réciprocité, vous risquez de faire du tort à vos propres citoyens qui y résident et qui y ont fondé des familles et qui y gagnent leur vie. Le Sénégal, je veux dire même les pays africains, sont des frères de la Mauritanie. Et personne ne peut se passer de l'autre. Le brassage culturel entre les deux pays est allé très loin, plus loin même que les questions économiques, les questions de sécurité. Donc allez-y mollo, comme on dit. À bon entendeur, salut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.